asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukk fan ak juróom benn ci saabaan muy weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukk fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yu fàtte yi kon tey alxames ji rafetul alxames bi nekk sunna la ci koko man mu woor ko ñaanu bis bi yow sunu borom yàlla na nga ñu nangul yow yaay aji dégg ji te aji xam ji rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit kii sàkku xam-xam mbir yëpp dañu koy sàkkul njëggal ba ci jën yi nekk ci biir géej xadiis bi ibn abdul bar génne na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa inna talibal ilmi yastaxfiru lahu kullu shay xatta alxitaani fi lbaxr axrajahu ibnu abdul bar. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 6h04 juróom benn waxtu yi tegal ñeenti simili tisbaar 13h44 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent takkusaan 16h44 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent timis 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett gee 20h29 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h19 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent di so 19h14 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin